asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku Sénégal man la docteur Seydou Bokoum nekk vice-président bu laboratoire de recherche économique et monétaire bu université Cheikh Anta Diop l'ADEN. doon ni sama participation ci benn débat bu am ci diggante obligation yi nga xam ne Sénégal moo ko def mooy obligation yoo xam ni dañ ko jox Sénégalais yi pour ñu jënd ko pour aider à l'effort national. léegi moo am benn débat bu ci posé mooy ndax inter bi ci am riba la wala du riba. ñun ñëpp d'accord nañu ñun jullit ni que riba dafa xaram yàlla mu ne riba dafa xaram kon kenn du werante ci riba dafa xaram. léegi est-ce que intérêt riba la c'est une question qu'on doit se poser. yàlla moo wax ne que ulil albab lay waxal borom xel yi man nag dama leen di wax lan mooy intérêt ku ne jël sa xel bi la yàlla may nga xool ndax riba la wala du riba. intérêt mooy lan nañ jël affaire bi xaalis ñu teg ko ñu jël gerte parce que xaalis ak gerte ñoo yam ay produits lañu xaalis dañ koy jënd ak comme gerte comme ni ñu koy jëndee sur les marchés financiers donc moo gerte ñoo yam léegi ñu jël tey ci benn waay bu am toolu gerteem muy banque bi moo am toolu gerteem gerte gu tooy ma ñëw moo du xule ne ko dama bëgg saaku 100 kilos gerte banque ne ma da nga bëgg 100 kilos gerte amul problème mais léegi bu ma la ko joxee léegi nga naara moo ko fay dans 6 mois mais gerte gi dafay perte valeur am ndax gerte gi dafay wow loolu kuy perte ci diggante poids bi nga xam ne 100 kilos bi daf ko nar a perte day doon 95 kilos waaye léegi 5 kilos boobu kan man maa koy perte nga ne ko déedéet man maa leb sama gerte man maa leb sa gerte kon donc 5 kilos bi man maa koy perte kon donc man maa lay fay 5 kilos bi nga xam ne gerte gi jóge na ci tooy wow banque bi ne la waa mais léegi ki nga xam ne moo dugg fii léegi jëlal ma sama gerte gi góobal la ko bàccal la ko defal la ko ci saaku yóbbul la ko ba sa kër kooku dama koy fay 1 kilo ku koy fay yow mi lépp xanaa nga ne ko waaw mu ne kon muy 6 kilos waaye 6 kilos boobu moom mooy ñuy wax 6% de taux d'intérêt mooy li ñu yokk ci 100 kilos bi nga xam ni moom mooy base bi. léegi loolu dafa xaraam wala dafa dagal gars yi dama bëgg rek ñu utiliser suñu xel. suñu dëkk suñu ko bëggee defar il faut une contribution nationale une participation nationale léegi nag utiliser seen xel ngeen xool ndax lii dafa xaraam wala dafa dagan parce que dugal nañu ay affaires yu bari suñu ay bopp yoo xam ne bëgguñu réeral mais au fond bu ñu xoolee yàlla nee na borom xel yi lay waxal de est-ce que xel nangu na lii wala nangu ko bu fekkee dafa xaraam fan la xaraamee nañ ñu ko wax. man intérêt laa wax de riba nag dafa xaraam yàlla moo ko wax mais est-ce que intérêt riba la yàlla ñoo defal dëgg ak topp. asalaamaaleykum dafa am ay vidéo yu ñu ma yónnee am ñu ciy wax di wax ci wàllu riba ak wàllu banque sujet bi nag yàlla dogal na defoon naa ci ab tontu depuis janvier 2019 bëri na ñoo xam ne sax partagé nañ leen audio yooyu. en 2022 aussi septembre 2022 am na ñu déglu woon audio bu ma ca defoon doon ci réagir ma defaat ci ab tontu xam naa incha allah tontu boobu tamit dinañ fexe ba dugalal leen ko beneen yoon incha allah. xam nga man li may wax tout le temps rek ci wàllu diine dafa am solo nit ki su ciy wax li muy wax mu mën a indi preuve yi fu mu ko teg wax ko mu leer xam nga yàlla. loolu wax nañ ko ay yoon yàlla dafa wax ci alquran surat 6 aya 119 ne faram fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun waxad fassala lakum ma xarama alaykum yàlla dane faram fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen damay wax ne lépp loo xam ne lu xaraam la rek yàlla da koy faram fàcce mbiru dagan ak mbiru xaraam nag mbiru yàlla la du mbiru nit te
depuis bu yàgg damay wax loolu, damay wax ne man li ma jaaxal mooy lan moo tax ba saa yi ñuy wax riba rek nit ñi seen xel du dem ci lu dul banque. ndax ñiy wax ak ñoom di wax na ci diine la ñuy wax ak ñoom lu ci bari ñooy wax ak ñoom foofa mu mel ni riba suñuy wax riba rek banque tax te yàlla ba muy wax riba boobu système bancaire bii nii amul woon. ba yàlla di wax riba système bancaire bii nii amul woon. ak li jiitu sax mooy waaw ay nit kay xanaa soo leen bëggee xaraamalal mbir li jiitu mooy nga wax leen mbir moomu mooy lan. baatu riba bi yàlla di wax ci alquran riba mooy lan ba pare. da ngeen di dégg rek ñuy ñëw di wax naan waaw riba dafa xaraam, riba dafa xaraam. ñenn ñi sax dem bay wax ne riba mooy intérêt te ñaari dara boolewu leen. intérêt ak riba du benn. xam nga soo demee ci alquran yàlla day wax ne alladina yaakuluuna riba laa yaquumuuna illa kama yaquumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almassi yoo xam ne zalika bi annahum xaalu innama albayu mithlu riba. yàlla wax ne wa axalla allahu albaya wa xarama riba. nga xam ne yàlla moom li mu wax mooy dafa daganal am njaay ndax dafa am ñoo xam dañoo wax ne riba dafa mel ni am njaay. nga xam ne riba dafa mel ni commerce. yàlla mu ne moom dafa daganal am njaay xaraamal riba. lan mooy différence su am njaay ak li ñuy wax riba. xam nga am njaay lu mën a xew am na intérêt bu ci am ndax ki nga xam ne day jaay moom du jaay à perte, du dem jënd 100 francs ñëw jaayee 100 francs. la muy jaay noonu am na intérêt bu mu cay am mooy bénéfice ba nga xam ne moom lay teg ca la muy jaay. ndax amaana am na local bu mu ubbi def ko boutique, am na facture yu muy fay te it war naa dund te loolu yépp ci njaay mii muy jaay ci la ko bëgg a jële. nga xam ne si misaal su yoroon benn 100 000 francs dem jënd ci marchandise ñëw 100 000 francs boobu article ya mu cay jënd benn bu ci ne dana am lu mu cay teg ba nga xam ne lu mënta ñàkk ci moom lu mel ni la muy fayee boutique ba mu jël, lu mel ni la muy fayee facture ya, lu mel ni la muy dundee, loolu yépp dana ca génn ba am leneen loo xam ne dana ko mën a denc. te moo ne loolu yépp nag ci njaay ma la jógee te loolu yépp di intérêt ñu koy woowee bénéfice. riba baat bi su ngeen demee gëstu baat bi ci boppam li muy firi na dañuy dem gëstul ko seen bopp mooy tegle boo xam ne wala dajale boo xam ne day jëlalali ca kaw. ma ab dajale loo xam ne da ngay jël di tegle ba mu dem ba yegg fenn fi ci kaw, loolu mooy baatu riba, loolu lay firi. waaye yemul sax ci loola ndax yàlla lépp lu muy xaraamal da koy faram-fàcce. yàlla moom mi xaraamal riba te wax ne wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba, di wax ne yàlla moom daganal na am njaay xaraamal riba. yàlla moomu moo lay définiral li nga xam ne mooy riba ca boppam. te loolu nag bàyyi leen ko xel depuis 2019 laa ko waxoon. may leen man ñi ma dégg ñuy wax ci riba yépp aay yi nekk ci suratu baqara ci la ñuy yem. aay yi nekk ci suratu baqara ci la ñuy yem. xam nga yàlla dafa xereñ ñi muy jàngalee. fi mu toll nii nit suy wax ci alquran wala di wax ci diine wala di wax ci alquran sax lu mel ni sujet yi des fois man ci xeet yooyu laa koy déglu parce que yàlla day indi ay aaya ci benn barab wax ca lam cay wax yow nga ñëw taxaw ci barab boobu rek di wax ci loola alors que yàlla loolu am na leneen lum ca wax ca beneen barab ci biir téere bi. mais soo bàyyiwul xel njàngalem yàlla loolu doo ko bàyyi xel. li ñuy def rek mooy dem ci yenn téere yi naan waaw riba lii riba laa ñoom ñu yem ca téere yooyu la ñu wax
te duñ xooleel seen bopp lan la yàlla wax ci mbir mooma moom mi nga xam ne dafa wax ne faram-fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen nga xam ne lépp lu mu xaraamal da koy faram-fàcce ba mu leer ngeen dem ci alquran surat 3 ay 130 muy suratu Ali Imran yàlla ci boppam moo définir lan mooy riba riba nit ñi dañ koy wax mais riba du lu yomb riba du lu yomb gars yi nag su ñuy wax riba rek ñoom ñu jëm ci banque te yàlla ba muy wax ci wàllu riba boobu système bancaire bii amul lan moo doon riba ca booba ña ko doon pratiquer naka lañ doon pratiquer loolu ba tax mu doon riba yàlla day leeral fii dëgg-dëgg lan mooy riba da koy définir yàlla dafa wax ne yaa ayuha alladina amanu mu ngi nekk surat 3 verset 130 yaa ayuha alladina amanu laa taakulu riba mu ne ay yéen ñi gëm bu leen lekk riba te it bàyyi leen xel benn détail boo xam ne dama koy faral di wax may leen yàlla suy wax riba ki koy subir yàlla waxut ak moom yàlla ka koy lekk lay waxal lam ca njëkk a wax ci suratu baqara sax noonu la tàmbale alladina yaakuluuna riba may leen ni gaay di waxee nii riba nii naan lii waaw banque intérêt nii riba nangam may leen loolu ñoom seen bopp nañ jël seen temps xool ko suñ ko xoolee tali yi nekk ci réew mi sax dootuñ ci daw tali yi nekk ci réew mi nii dootuñ ci daw oto ya ñuy dugg sax ña nga xam ne ñoom ñoo koy defar ña nga xam ne ñooy defar oto ya sax dañuy contracter ay prêt ci banque yi su dee yox riba dafa xaraam ku koy kii banque ka fay liggéey ka koy menace ka koy lii ka koy laa ñoom oto sax dootuñ ci dugg ñoom tali yi ci réew mi dootuñ ci daw ñoom la ñuy wax riba ñoom su dee mooy intérêt rek ñoom tali yi sax duñ ci daw yàlla dafa wax fële ne moo tax ma yàlla li muy wax dafa xereñ riba ki koy subir yàlla waxut ak moom dara ka koy lekk lay waxal léegi nag lan mooy riba ndax lebal nit dara mu am intérêt mooy riba wala lan mooy riba dama leen wax ne riba intérêt mooy am fu muy yegg tàbbi ci riba intérêt mooy am fu muy yegg tàbbi ci riba moo tax soo demee ci alquran yàlla bi mu waxee foofu ci surat 3 aya 130 dane yaa ayuha alladina amanu laa taakulu riba et yéen ñi gëm bu leen lekk riba léegi nag mu ñëw di leen définir lan mooy riba mooy addaafan mudaafatan ay ful yu ñu ful loolu mooy lan xam nga soo demee ci alquran wala ci arab rek wala ngeen dem ci alquran comme ci la ñuy wax dafa indi baatu daaf muy benn multiplication comme lu ñu multiplier benn yoon indi dafay ni lu ñu multiplier 2 fois indi nag léegi addaaf ndax soo demee ci arab dafa am singulier am duel am pluriel nga xam ne ñoom seen pluriel mu ngi commencé ci 3 yàlla nag wax na multiplier par 1 su dee def wax na ko ci biir alquran idan la azaqnaaka dexfal xayaati wa dexfal mamaati su dee li ñuy wax dexfay ni multiplier par 2 yaa nisa annabii man yaati minkunna bi faahishatin mubayyina bi muy leen wax ci mbugal lu mu leen wax da leen koy fulal ñaari yoon dexfay ni fii nag mu wax addaafan mudaafatan addaaf ça veut dire que multiplier par 3 ba pare nag ñu multiplier ko ay ful yu ñu ful ça veut dire que ay multiplication xam minimum 3 yu ñu multiplier may leen loolu yéen yombul ndax fi mu toll nii man su ma lebaloon 5000 francs may leen léegi danga may fay 10 000 wala may leen léegi danga may fay 15 000 lu ma lebal 5000 na la léegi li ma la lebal man soo may fay da nga li ma war a fay man benn boobu
3 fois ma koy fay dag may fay 5000 bi ma lebaloon teg ca yeneen ñaari 5000 may leen loolu yéen su ngeen di wax ci banque yi sax loolu amu fa banque yi nii loolu amu fa waxuma sax ñun xëy na suñ dëkk yi sax fii di nga gis banque yi seen taux d'intérêt yi mën na bari mais soo demee ci yenn dëkk yi da ngay gis ay taux d'intérêt de 3% de 5%. may leen loolu tàbbiwul ci riba li fekkee dañoo sukkandiku ci li yàlla wax ndax luñ multiplier par 3 ba pare fulaat ko may leen lii la yàlla jàngale ci alquran aaya bi nag néew na ngeen dégg su fekkee mës na am néew na ngeen dégg kii wax ci riba tudd ko aaya bi man ba ma cay wax 2019 noonu laa ko waxee nee naa leen man musuma dégg nit kiy wax ci riba tudd aaya bi te moo ne aaya bi ci la yàlla définir riba te nit ñi suñuy wax ci riba dañuy ñëw rek di wax nii di jàll parce que li ñuy wax ci téere yi waaye li ñu yàgg dégg moom la ñuy répété déglu naa ci yeneen oustaz yoo xam ne fii yónnee nañ ma fi seen vidéo ñu naan yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam tafaalu faazanu bi xarbin min allahi wa rasulihi mais suñ koy wax duñ la wax lan mooy riba li yàlla wax ci ki nga xam ne day jëfandikoo riba loolu lañ lay wax te balaa ngaa wax li nga xam ne moom la yàlla di wax ci ki nga xam ne day jëfandikoo riba da ngay wax nit ñi lan mooy riba ba pare wax leen riba naka la ko yàlla définir pour nit ki mën a xam ndax moom tàbbi na ci riba wala tàbbiwul ci riba waaye soo ñëwee di wax ay conséquences te la ngay wax ay conséquences am waxoo moom mooy lan loolu problème bu mat sëkk la ndax dama leen wax ne nit koo xam ne suñ ne riba nag mu ne banque kooku xamul liy riba yàlla ba muy jàngale riba boobu système bancaire amul nit mu ngi toog biir këram di jëfandikoo riba nit mu ngi toog ci boutique am di jëfandikoo riba mooy lan nit dina ñëw leb la bim la lebee lam la leb nga ne ko soo may fay dama koy multiplier par nangam ndax man sama xaalis dama ko soxla nangam xeet yooyu bàyyi ko mu dem te loolu nit mën na koo def ci këram boutique yii sax la ñuy wax ci banque yi noonu mais boutique yi sax dañ koy pratiquer da ngay gis koo xam ne day dem ci boutique leb fa 5000 francs boutiquier bi na ko waaw man na xaalis yi dama ciy liggéey léegi mën naa laa lebal 5000 waaye yow lu mën a xew soo may fay da nga may fay 5500 wala mu ne da nga may fay 6000 francs loolu soo demee ci banque yi loolu soo demee ci boutique koñ yi di xas loolu da ciy am par exemple soo demee ci marché yi da ngay gis koo xam ne dafa dem bitim réew jënd ay tissus par exemple bi mu jëndee ay tissus ñëw ay yenn commerçant yi nga xam ne dañuy ñëw di ràngu ñu ñëw ràngu ko tissus yi nga xam ne moom la indi moo xam dañuy jël ci moom ay balu tissus mooy leen bal bi par exemple 300000 laa leen koy jaayee léegi mu ne bal bi par exemple moom ci boppam bal bi moo ngi ko dikk 300000 mu ne la léegi bal bi yow 400000 laa la koy joxe ndax du la wax lu mu ko dikk mais mën na la wax ne 400000 laa la koy joxe te moom bal bi moo ngi ko dikk 300000 léegi système boobu yéen lan ngeen ciy wax ndax bu leen fàtte loo xam ne ñu bari dañuy wax ci affaire banque te damay wax ne te xamuñ ci te xamuñ dëgg-dëgg li ci aju may leen banque xaalis mooy marchandise am banque xaalis mooy marchandise am yow soo demee da ngay soxla moom mu lebal la moom da lay lebal lam lay lebal yow da nga cay liggéey ndax nit ñi tamit suñuy xool dañuy xool benn côté bi rek te fekk ne day dox ci ñaari côté yépp yow banque xaalis mooy marchandise am da ngay dem mu lebal la moom mu lebal la par exemple 50000 francs ne la soo may fay da nga may fay 55000 ndax man lu mën a xew xaalis bii nga xam ne mooy sama marchandise ci laay war a fayee sama local ci laay fay sama employé yi te war naa cee am loo xam ne it moo tax man it may mën a dolleeku benn bénéfice boo xam ne mooy tax may gën a mën a développé wu man sama bopp su fekkee ne léegi yow da ngaa jël sa xaalis dem déposer ko ca banque ba
banque bi yow sa xaalis moom da ciy liggéey su ciy liggéey it lam cay am moom it ci la lay compal di la ko jox ñu naan yow loolu intérêt la gars yi naan la dafa xaraam nga gis nit di wax naan waa man sama xaalis mu ngi ci banque mais su ma koy jël dama naan intérêt bi nañ ko fa bàyyi te fekk na banque ba da cay liggéey ni nga xamee ne yow soo demee leb ca ni nga xamee ne yow soo demee leb fa moom dalay tegal intérêt ndax da ngay liggéey su ko defee la ngay am nga ko cay compal yow sa xaalis soo demee bàyyi ko fa moom it da cay liggéey lam cay am moom la lay compal loolu mooy intérêt boobu ñuy wax léegi nag intérêt boobu nga xam ne moom la banque di teg moom ngeen ni xool ndax yegg na ci riba wala yeggul ci riba ci ni nga xam ne moom la yàlla jàngalee riba te loolu ngir xaalis yegg ci yombul su ma la lebaloon ab 5000 francs wala nangam loolu mën na ca yomb na léegi da nga may fay benn 15000 francs wala benn 20000 francs waaye léegi man ma lebal la comme par exemple nga am loo soxla nga ñëw ma lebal la benn 10 millions à un taux d'intérêt de 5%, gars yi ñëw na la loolu riba la maanaam pourcentage nag ça veut dire que téeméer bu ne tegal naa la ca juróom soo may fay loolu nga may fay bokkul nag ak loo xam ne yàlla li mu wax mooy addaafan mudaafatan ay ful yu ñu ful soo leen demee ci yenn traduction yi ñuy wax mooy loo xam ne dañ ko multiplier démesurément may leen baatu riba soo demee ci français am na fa moom lay wax usure soo demee ci anglais am na ca bokkut ak intérêt noonu la intérêt amee ci anglais noonu la intérêt amee ci français may leen dara boolewu leen intérêt mooy am fu muy yegg tàbbi ci riba intérêt mooy am fi muy yegg tàbbi ci riba léegi su ko defee yenn gars yi da ngay gis comme léegi dañuy wax ne banque dafa xaraam nga gis léegi gars yi ñëw créer benn système bu bees mu mel ni léegi alternative mooy li nga xam ne moom la ñuy wax léegi finance islamique par exemple man damay wax ne man personnellement yooyu gëw ma ko parce que en réalité yooyu yëpp système yoo xam ne la soo ci bàyyee xel lan ngay gis système bii fi nekk tubaab bi di ko utiliser nga xam ne fu ñu waxee riba ñoom ñu xelaat banque alors que yàlla bi muy wax riba boobu système bancaire bi amul ñu ne dañuy indi benn alternative moomale ko diine wala askanale ko diine te lii bi ma ciy tontu en 2019 loolu laa ci waxoon may leen par exemple man damay bëgg kër ma dem ci banque traditionnelle yi comme yi fi nekk mais banque tubaab bi par exemple ma dem bëgg benn kër banque bi dem maanaam nga xam ne damay bëgg kër dem ci banque bi pour banque bi jëndal ma kër banque bi léegi jënd kër gi comme ñu ne par exemple kër gi mu ngi jar 20 millions banque bi ñëw jëndal la kër gi 20 millions ne la léegi man 25 millions nga may fay léegi ba pare étaler la ko ci ay at ñooy la non loolu dafa xaraam te banque bi moo la jëndal kër gi de banque bi daa dem jënd kër gi yow jox la ko nga la léegi yow nangam nga may fay ñooy la non loolu dafa xaraam ñooy léegi da ngay dem kon ci banque islamique wala ci li ñuy wax finance islamique ñu ne léegi kër gi ñaata lay jar ñu ne kër gi 20 millions lay jar moom mu ñëw jënd kër gi ba pare ñëw ne la yow kër gi jaayee naa la ko 30 millions yow kër gi man jaayee naa la ko 30 millions kee dalaa lebal tegal la intérêt de 5% par exemple quoi moom mu kiiwee la nga xam ne moom par exemple moom dafa jëndee 20 millions jaayee la 25 millions ñu ne la léegi loolu dafa xaraam moom mu ne dafa ñëw jënd kër gi teg ci benn 10 millions mi 30 millions mu ne léegi loolu la koy jaayee mais da nga ko koy fay moom 20 millions moom la wax ne moom mooy prix kër gi léegi yow loolu nga koy fay moom 30 millions la wax ne mooy prix kër gi léegi yow 30 millions rek nga koy fay te fekk na la banque bee di def sax moo gën a yomb moom la muy def waaye comme wax na bee baaxul ba nga gëm ne bee baaxul day ñëw taxaw comme taxawaayu alternative ba pare léegi mën na def nag loo xam ne mooy gën a métti sax la nga xam ne moom la kay di def may leen yooyu yëpp ay xeetu arnaque la
finance islamique loolu mooy lan loolu concept la boo xam ne nit ñi ñoom ñoo ko créer seen bopp su fekkee finance islamique mooy finance boo xam ne dafa mucc ci riba dafa war ngeen wax nit ñi lan mooy riba ba pare yàlla mi bind nit ñi moom leen te wax lii riba lan la yàlla wax ne mooy riba loolu ngeen war a définiral nit ñi te yàlla moo ko définir te yàlla la mu définir ngir sax intérêt yegg ca loolu man gisaguma benn banque boo xam ne da koy def xanaa mu nekk loo xam ne nit ñi ñoom ñoo koy def ci seen diggante ndax ñun suñ dëkk yi sax soo fi ñëwee seen intérêt bancaire yi macha allah dafa rëy moom waaye soo demee ci yenn dëkk lu mel ni dëkk tubaab yi wala nangam nga xam ne da ngay gis benn sénégalais bu fa dem yàgg naa di leen ko wax sax man wax naa ko ñu baree bari depuis des années da ngay gis sénégalais bu fa dem di liggéey maanaam di liggéey di am salaire am waroon a mën a souscrire ci benn prêt comme ñu wax maanaam prêt immobilier di ko def ndax dañ ñaan ko banque ndax dañ koy wax na ko maam intérêt dafa xaraam moom mu dund ci loolu di dund ci ay affaire de location te moom ci dëkk yooyu la fas yéene liggéeyee ba retraité wax naa ko ay nit ñu baree yee naa ci ay nit ñu bari depuis des années ne leen loolu wérul intérêt ak riba dara boolewu leen intérêt ak riba dara boolewu leen ay nit balaa nga leen ni wax ne nangam dafa xaraam fexe leen ba la nga leen ni wax ne dafa xaraam nga wax leen mooy lan ba pare na kenn ku ci ne dem gëstul boppam baatu riba ca boppam lan lay firi su fa jugee mu dem ci surat 3 verset 130 xool yàlla lan la définir riba ca boppam su boobaa kenn ku ci ne mooy xam lan mooy riba ak lan moo dul riba li leen usaas yi ak gaa yii di wax lan moo ci wér ak lan moo ci wérul te yàlla suy wax ci riba ka nga xam ne moo koy lekk lay waxal ça veut dire que waxut ak sax ki nga xam ne moo koy subir ba nit ñi naan ay ka fay liggéey ak kay minaas ak kay nàngam ak kay nàngam ña fay liggéey noonu moo tax ba banque bi nga xam ne xaalis mooy marchandise moo tax sax mii teg ay intérêt ngir mën a fay ay liggéeykatam fay fa nga xam ne fa lay liggéeyee ba pare léegi am loo xam ne mooy tax moom muy mën a yokk ab liggéeyam noonu la demee loolu ak riba du benn intérêt boobu nag am na foo xam ne su fa yeggee day tàbbi ci riba mooy su yeggee ci li nga xam ne loolu la yàlla wax na mooy riba mi ad'aafan mudaafatan ci surat 3 verset 130 kon mbir mi nii la demee na kenn ku ci ne dem gëstul boppam parce que diine li ci yàlla wax mooy nit ki du warul topp lu mu amul xam-xam li yàlla wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaika kaana anhu mas'ula yàlla dafa wax ne bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam ndax yàlla mu ne ak dégg ak gis ak xel lii yépp lu ñuy laaj la ñi fi nekk naan nangam gi dafa xaraam nangam gi dafa xaraam ñi wax naan comme banque nii lu ñu wax ñu ne dafa xaraam tali yi buñ ci dawati de c'est bon nañ force seen tànk yi di dox ci ñu tudd di dox ci suuf si di dem ak a ñëw su lee ñoom la ñuy wax intérêt loolu mooy li xaraam intérêt dafa xaraam tali yi sax buñ ci dawati oto yi it buñ ci duggati waxuma la ak avion nag kon nit ñi nañ dem gëstul seen bopp jéem a xamal seen bopp li yàlla jàngaleel boppam yii depuis des années maa ngi ciy wax naa ci maintes fois intérêt ak riba du benn intérêt mooy am fu muy yegg tàbbi ci riba intérêt ak riba du benn intérêt moo am foo xam ne su fa yeggee day tàbbi ci riba loolu nag mooy li wér ndax yàlla moo définiral boppam li nga xam ne mooy riba te yàlla mooy daganal di xaraamal loolu mu nekk lu leer aay yi nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la yàlla njàngaleem lu leer la te jamono lu àdduna yàgg àdduna du ko maanaam yàlla njàngaleem àdduna du ko romb jamono bu ñëw suñ bàyyee xel la mu jàngale dañ koy mën a jëriñoo ci jamono bu mu mën a nekk kon nit ñi nañ dem bàyyi xel loolu te bàyyi wax yi ñuy wax macha allah sant yàlla ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum